Rewmi 24 TV. di indi benn point bu ndaw rek tey muy lan muy ba léegi mooy sàcc yi ak naafeq yi ak ñi daan toog muy dox ñoom ba léegi am na ñoo xam ne ci ñoom gëmuñ ni réew mi caaxaan jeex na fi ñoom gëmuñu ko ndax Birame Souleye Diop bu taxawee mu ne bu leen kenn tuddee lii nga xamante ne si moom mooy bu leen kenn parrainé mais dañoo tallu ay parrain talluñu ko ñoom ñëpp ku nekk génn di wax taxaw di ko metti lu yéen mbëri yéen tey jii yéen war ngeen wax yéen bi ñuy rey askan bi yéen demoo leen ànd ak Macky Sall bi ñuy rey askan bi demoo leen taxaw naan ay Amadou Ba yéen lan li leen askan bi lebal lépp ak li askan bi def ci yéen lépp tey jii yéen ak li leen fayee ngeen taxaw naan ñoo ay woy Birame Souleye Diop warul wax loolu ñun suñu bopp ñoo toll fecc ak woy ak caaxaan ak ay lamb dañ koo tallul xam nga fi ñu toll luñ tal nan la ñuy defaree réew mi ngeen yàq moom yàqeet moo tax ngeen taxaw di jëfuur di fay ay nit ñu nekk ci plateforme yi ñuy live guddeeg bëccëg yow réew moo xamante ne si même passation de service sax gars yi defaguñ ko ngeen taxaw commencé dugg ay sikk di wax naan waaw gouvernement bi nangam waaw Sonko ak Diomaye li ñu xuloo seen xol yi bon yooyu billaahi li ngeen bëgg du am réew mi duñ ko caaxaane réew mi liñ ci daj ak xeex bi ak li ci wat bakkan doon ak ndaw gi ngeen ci tëj ak ñi ngeen ci yàqal réew mi tey jii xoolal ñii fi nekk nii du caaxaan duñ ay nit caaxaan kat ay ndaw la yoo xamante ne si dañoo gëm yàlla ay ndaw yoo xam dañoo tëye ak dëppare dëdd ko bokku ñoog ay mag ñi nga xamante ne si dañoo màgget ba xobi daas di njaaloo di moy di sàcc di fen di lekk alal ju lewul di naan sàngara di taxaw di wax lu dëgg ak jaxase ak tappale ak njublan ndax kenn loolu gi fi taxaw yëpp di wax ay ndaw ay mag ñoo xam ne kenn xamul lu ñuy liggéey ñu yor ay oto yoo xam ne doon ay oto yu cher di yor ay milliards di taxaw di snap di am ay 3 millions loolu jeex na dëkk bi dañoo ñëw pour defar ko ñëw fi pour caaxaan yéen a ngi nekk ci plateforme yi di wootante taxaw di def lu ne façon diabolisation bu ne yéen a ngi koy def mais ba léegi da ngeen a gëmmal dëkk bi changé na ay góor yàlla ñoo fi nekk ay góor yàlla ñoo taxaw pour defar réew mi lépp jeex na yéen a ngi jaxase lu ngeen xamul ne yéen a ngi def waaye bay ba nga xam ne toog muy dox jeex na c'est fini pour vous bàyyi leen seen xol ñi ñoo talul ay làmb taluñu fecceeg woy réew mi fi mu toll nii li ci rocce ay bakkan ak ñi nga xamante ne si ñoom yéen rey ngeen leen avant ngeen dem ñooñu tey jii la ñuy bañ ñoom seen xeex bañ a naxasaay réew mi dinañ ko defar ba mu ne cocc ñi war a bay dinañ bay ñi war a jaay dinañ jaay ñi am seen projet dinañ ko def te dinañ ànd ak ñoom liggéey seul le travail paye liggéey rek moom mooy révolution bi gën a mag te dina liggéey bu neexee yàlla ñu ngi leen di ñaanal jàmm di wax Ousmane Sonko Diomaye Faye ak bépp yi nga xamante ni muy patriote yi ak gouvernement bi yëpp ñu ngi seen ginnaaw di ànd ak yéen ñi nga xamante ne sax ñoo nekk fii di wax ku nekk di rëy làmmiñ di wax seen xol moo bon ndax xam ngeen li leen di xaar ndax jeexal ngeen amoo leen liggéey liggéeyoo leen amoo leen palte amoo leen place xam ngeen li ngeen di xaar toog muy dox jeex na Sénégal yi tey jii ñëpp nekk benn ñun xamul ne ay noddu ko bandum waxoon naa ko bee passé ñun xamul ne ay noddu ko bandum ñu li xam mooy lan même ku nekkoon APR sax koo xam ne xam na ne ku jub la te day liggéey APR sax amul ko jub foofu ñëpp ay sàcc lañ voilà même ku fa nekkoon sax daal di ñëw taxaw di liggéey c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen dem liggéey Diomaye toogagul sax jëlagul sax fonction jëlagul sax passation de service ngeen nekk fi naan waaw ku nekk di wut lay sikk ku nekk di wax bàyyi leen seen caaxaan ñun talluñu leen dëkk bi dañoo ñëw màbbal lépp luy caaxaan samp dëkk loolu la ngeen ko xam bu baax maa ngi ziar ñëpp les patriotes jaajëf gars yi le combat continue